fi shahri ramadan al azim wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. bokki jullit yi bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu muslu seytaane sant suñ borom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, sant a Seexul Xadim, noo ngi leen di nuyu ci barab bu màgg bu tedd bi, waaye it di leen nuyu ci waxtu bu màgg bu sell wi, waaye it di leen nuyu ci bis bu màgg bu tedd bi ak ci weeru màgg bu sell wi, nuyoob lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te di leen siyaara di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi saaxibu fadila Cheikh Mamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi ba mboolem naalam yëpp motali ko ci sagom te lépp naandu ko ak moom. noonu la ñu nuyoo ko siyaara mboolem kilifay gox bi, di nuyoo ko siyaara mboolem ñi ñuy dégg ak fu nu mën a nekk. gannaaw loolu ñu fas yéene laabiranteeg bokk yi ci weeru màgg wu sell wi nga xam ne nekk nañ ci, di weeru tedd, di weeru màgg, muy weeru koor, weer woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënta wax ba dab ko. bokk na ci ngëneel yooya rek mooy weer wi ci la alquranul karim wàcc, comme ni ko alquran saxale ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. wax ni ci weer wii kat ci lan wàcc alquranul karim mu ñëw ngir leeral nit ñi lan mooy dëgg ak lan mooy caaxaan, nga xamante ni nii bi alquran xasee wàcc aw lay amatut ci jullit bi. waaye mu mel ni suñ borom bi mu waxee loolu ba noppi dani faman shahida minkum shahra falyasum, ku yàlla dogal nga fekke ko te tal ko nanga ko woor. mu mel ni bokk yi foog fekke weeru koor mën a woor te wóoroo daray àddina jëru ko. loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax day ndigal lu bàyyi ko ci suñ borom subhanahu wa taala, du kum neex def kum neex bàyyi, waaye def gi force la. kon ku ko fekke te man ko yàlla dani nanga ko woor. mu mel ni loolu da ko jagleel ñëpp. bi mu waxee loolu nag la door a settee benn yi nga xamante ni da leen cee génne wax ni ñii kat mën na noo bañ a woor. wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. ku feebar boo xam ne mënoo koo boole koor, yàlla nee na may naa la nga dog sa koor. bu ko defee feebar nag bokk yi mën nañ koo séddale ñeenti xaaj. mën naa doon ñaar yi bu ci ne doonaat benn muy ñeent. feebar bi ci jëkk mooy feebar bi nga xam ne bokk nit ki ko feebar jàpp na ni kat moom dana wér incha allah. su boobaa moom day bàyyi rek saa bu wéree dal di fay kooram. feebaru ñaareel bi nag mooy ki ko feebar moom jàpp na ni kat moom du wér. jàpp na ni du wér, amul benn période boo xamante ni dana ko mën a woor. kooku dañ koy joxeloo mudd. mbokk mi waxoon na ko ci bis ajjuma ji jàll lan mooy mudd ak ñañ ko war a jox. ñetteel bi mooy feebar bi nga xam ne ki ko feebar kat xaj na da am période yu muy mën a woor ak période yu mu dul mën a woor. nga xam ne yàlla dogal na moom kat jamonoy mars jàpp avril du mën a woor jamono jooju, waaye bu ñu demee ba novembre jàpp décembre moom dana mën a woor. su boobaa kooku danañ ko may kat moom it mu dog koor gi ba egg ca weer yooyu nga xamante ni dana ca mën a woor mu woor. waaye mboolem feebar yi ñuy wax yëpp nag du doon loo xam ne nit ki da koy teg ci bakkanam rek, waaye ab médecin bu qualifié wala docteur moo koy ko confirmer ni ko yow mii kat sëg wér gi yaram mooy la nga woor. wala mu am feebar boo xam ne daal moom biñ ko xoolee xam nañ xel ni kii mënta woor. su boobaa danañ ko may comme ñett yooyu ma ko séddale noonu lay demee, benn bu mu ci am rek bu jàppee ni dana wér na bàyyi ba wér fay, bu jàppee ni du wér abadan muy joxe mudd. su jàppee ni am na jamono ju mu koy mën a woor mu bàyyi ba jamono jooja mu woor ko. waaye foofu mbokk yi dañ ciy dugalaale jigéen ju gis mbaax, li ñuy wax régal. mbokk mi waxoon na ko ci bayaan bi jàll. kooku fan yooyee mu koy gisee du ca sañ a woor. bu ca wooree def na lu xaraam, daa war a bàyyi rek ba régalam jeex mu jàpp bis yi mu amee bu koor gi jeexee mu fay ko. loolu nag ci la ñuy soññee mbokki jigéen ñëpp ku ci toll ci étape boobu saa bu fajar balaa fajar fenk nga xool nga seetlu sa bopp ba xam ndax kat saa boo seetee njëkk fajar di fenk rek woor bis booba da lay war. loolu faaw ñoo xamee ko noonu.
ni ki noonu ku wooroon ba takkusaan paase régalam ñëw tamit bis booba koor ko yàqu na, bis boobu buy fay da koy fayaale. li feek dog jotut ba mu dog daal na ko wóor ni bis boobu moom da koy fayaale. nga dolli ci nag ku tollu diggante su yaakaaree lor ci boppam wala lor ci li kim àndal, su boobaa kooku may nañ ko moom it mu bañ a woor saa bu demee ba mucc ba doomam dëgër ba mën a woor mu dal di woor. nga dolli ci nag ku yore dereti wasin, kooku it du sañ a woor gi day xaram ci moom, day bàyyi rek ba koor gi jeex mu xawal bis yam amee woon bu dee weer la wala lu ko yées mu fay bis yu toll noona. nga dolli ci nag góor gu màggat wala jigéen, moo xam góor la wala jigéen ku màggat daal ba mën a tuta woor ci ay atam nga xam ne moom wóor na ko ni addina moom duutu ci mën a woor, kooka it kenn du ko woorloo waaye dañ koy joxe la mudd. wax naa ko léegi, mbokk mi waxoon na ko ci bayaan bi jàll, leeraloon na ko ba mu leer naññ. nga dolli ci nag kuy tukki bu dagan te génn dëkk bi njëkk fenkuk fajar, kooku it may nañ ko moom it mu bañ a woor, ndax ku ne xam ne ni tukki ak woor boole leen xaj na dana metti lool, moo tax ñu woyofalale ko noonu nga xam ni bis boobu kat mën na koo bañ a woor, saa bu ñu waree mu fay bis boobee. kooku di tukki nag moom su ko mënee booleeg woor mooy la gën. waaw kooku di tukki moom su fekkee mën naa boole tukki ba koor gi moom loolaay la gën, bu ko mënul nag mu door a dog te bu baa fay dong moo ko cay war. wax na ki nga xamante ne ay atam tax na mënatut a woor, nga xam ne màggat na lool daal ba mënatut a woor moom, su boobaa nay joxe mudd, waaye mudd moomee sax day fekk mu man ko rek, ni su ko mënut tamit joxe ga duutu war ci moom. waaye yii yëpp ñu fi wax nag moo xam feebar bi la moo xam yeneen ak yeneen yi la, balaa koo nit a def bu dee lu aju ci diine na dem ca ña xam loola mu laaj leen ca ñu gën ko caa leeral ba mu gis ni que lii lu mu war a def la mu door koo def. bu dee lu aju ci wàllu wér-gi-yaram na dem ca ña ca seen xam-xam màcc muy docteur yaak ñooña bañ confirmeel ko ni ko kat moom mënatut a woor mu door koo sañ a bàyyi, waaye bu mu tëb rek wala nga yërëm sa yaay rek ni ko yow kat meer nee nañ ca jàkka-jàkkat nee nañ ko màggat mën ngaa bañ a woor rek nga dem ni ko bul woor, te fekk ak màggatam demeewut noonu, ay atam demeewut noonu, mën naa woor ba léegi. loolu moo ëpp naa def. lu ci waay di def rek na ko ña ca am xam-xam bu wér a wér leeral ba mu leer mu door koo sañ a def. mu mel ni koor nag mbokk yi hadis yi ci rot moom bari na lool hadis yoo xamante ni rot na ci di wax ci wàllu koor ak i ngëneelam. bokk na ci yooyee rek qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taqar. hadis boobu muttafaqun alayhi la, maanaam ñëpp dëppoo nañ ci ni yonente bi alayhi salatu wasalaam kat nee na ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba ñi jéggal ko bàkkaaram ya jëkk ak ya mujj. loolu defe naa mbokk yi lu kawe kawe la. kon dañ cey déggee ni woor kat ci dëgg-dëgg iman lañ koy defee ak ihtisaab, muy gëm yàlla mi la ko digal wax ni yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyaam, comme ni ko bokk mi leerale woon ci bayaan bi jàll. gëm yàlla gu wér a wér lal ko ak sàkku tuyaaba nag ci koor gi, suba mën ngaa dajeeg njéggalal yàlla ci bakkaar ya jëkk ak ya mujj. yàlla ñu ko yàlla defal. nit ki warut di woor rek ngir xaada man kat bu ma wóor gaay dañ naan kii du woor te magum jëm la wala yu mel noonu, yooyu moom nit war na koo moytu bu baax a baax a baax. donte lee koor nag comme ni ko bokk yi leerale lu bari rek lu jafee ngistal la, ndax nit kum neex mën ngaa dugg sa néeg génn naan di woowal say tuñ te kenn du ca xam dara, waaye da nga ànd ak lu lépp ñi ngi fi bàyyi yëpp. kon iman moom dugg na bu wér a wér. nañ ci boole nag di sàkku tuyaaba, te sàkku tuyaaba yooyu dinañ ñëw ci kanam incha allah yu baree bari yoo xamante nit ki mën na cee sàkku tuyaaba. bokk na ci li ci gën a fës rek mooy jàng alquranul karim. ki mën a wàccee kaamil na koy wàccee, ki man kenn ku ne daal li nga mën ci alquran ci gàttal rek, même ki man xam mayet ak naasi sax wala ki nga xam ne sa bisma ak naasi ci la lu am yam wala alamtar ak naasi sax nay jàng loola di ko sàkku tuyaaba. am na beneen hadiis it bu yonente bi alayhi salaatu wa salaam wax ni man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma ta'akhkhara. moo hadiis bi jiitu xaw nañoo niroo tuuti, ndax bii dafa wax ni ku taxawee naafilay weeru koor wi ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba ñu jéggal ko bàkkaaram yi jëkk ak yu mujj. mu mel ni naafila yooyu nag ku ko mën a defe sa kër moom nee nañ mooy la gën. ku ko mënul nag nga door koo defe ji ca jàkka ja wala ca mbooloo ya fañ koy defe rek nga defe ji ko foofa, waaye ku yàlla dogal nga mën koo defal sa bopp moom borom xam-xam yu bëree bëri li ñu wax mooy loola mooy la gën. julli farata moom la ñuy sàkk nit ki di ko defe ji ca mbooloo ya,
bu dee naafila nag bu ko mënee la boppam moom mu defee ko këram. waaye dañuy gis ni suñu réew mi moom daa mel ni dañuy salvaañi yëf yi. da ngay gis ni julli farata yi daal moom la nit ñi négligé lool, waaye naafila yeeg yeneen julli yi nga xamante ni julli sunna la daal moom lañ farataal jox ko yitte ju kawe kawe. daanaka fi ni ni jàkka joo dem na muy feese fi ni ni bu ñu waree bu ñuy julli gee du jegee feese noona. loolu nag jàpp naa ni ak ñàkk a dégg diine la wala ak tayal, lu ci mën a am war nañ ko corriger bu baax a baax, wax ak nit ñi ci ñu xam ne julli farata yi kat lañ farataal ñu koy jullee ji ca jàkka ya. julli naafila ku ko mënal sa bopp nga def ko, ku ko mënul nga door a dem ca jàkka ya, loola mooy li war. su ko defee nag dem ci jàkka yi naafila ji moom kenn du wax ni it wëree su ko def, waaye lu baax a baax la mënees na koo def ci kaw boo ko mënalut sa bopp. waaye julli farata yi moom war nañ koo farataal bu baax a baax a baax, comme nii ñu ko gisee nii jàkka yi di fees dell. su koor gi jeexee it nit ñi war nañoo góorgóorlu ci ba tisbaar yeeg takkusaan yeeg timis yeeg geey yooyee ñuy génn di ko jullee ji nii ñuy jullee julli farata yi. am na beneen hadis boo xamante ni nii yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni ida jaa ramadan futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa safadat sheytaan. boobu imam muslim nettali na ko radiyallahu anhu. yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni bu weeru koor ñëwee kat dañuy tijji bunti àjjana yëpp, waaye it tëj bunti sawara yëpp, waaye it jëng saytaane. nga xam ni koor gi saytaane du mën a nit ñi dara, waaye it ñu xam ne bakkan a ngi fi, bànneex a ngi fi. waxuñu ko dañuy tënk bakkan ak bànneex, waaye dañuy tënk saytaane lañ wax. te dañuy gis ni saytaane, bànneex ak bakkan ak addunya ku leen fetal daani nga noonu yibon yàlla loolu la waykat ba wax. kon dañuy gis ni nit ki ñeenti noonu la am, tëyal nañ ko benn, war naa góor-góorlu nag ci tëyal boppam ñaari ci des wala ñett yi ci des. kon weeru koor dañuy ubbi buntu àjjana yëpp, tëjit bunti sawara yëpp, waaye it jëngal ñu saytaane. gis nga rek fi ne nii concert yi ñuy tëgg daanaka doo ci dégg benn buñ tëgg ci biir weeru koor wi, waaye saa boo déggee ni semaine bii ñu jëm la ñuy wari nga tàmbalee gis affiche yi dàqe, ku ne naa may tëgg bërëb sàngam, ku ne naa may tëgg bërëb sàngam. loolu it lu matam moytu la bu baax a baax a baax. ñu xam ne koor gi nit ki da ciy répété diineem ngir xamee ci ni kat moom li muy def baax na. saa buñ waree mu dellu ca càggante gam nekkoon mbaa gu ko raw na xam ni moom ak semaine jëllut, nga xam ni kooram dese naa doon koor gu ñu gërëm. ku génne ci koor gi te sa koor di koor gu ñu gërëm, say cër dana sawar ci jaamu yàlla, waaye it caaxaan ya nga nekkoon dootoo ca xalaata dellu. am na it beneen hadis boo xamante ne nii yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni inna fil jannati baaban yuxaalu lahu riyaan yadxuluuna minhu saaimuuna yowma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun xayruhum. boobu it li alayhi salaatu salaam wax mooy aljanna kat am na benn bunt bu tudd arriyaan. nee na bunt boobee ña daa woor ñoo fay dugge, nga xam ne ku daawul woor rek doo fa dugge. loolu nag suñ jamono daa mel ni dañu koo firil, ndax ñi tukki tey dem ci aéroport yi gis nañ ne am na bërëb bu ñuy jagleel ñi ñu tudd asurafa, mooy ña nga xamante ni daal réew mi compté na leen, jàpp na ni ñii kat ay nit yi VIP lañ wala lu ma la mënta wax. ñooñu am na bunt yoo xam ne ñoom dong ñoo fay jaar, nga xam ne ku ca bokkut soo fa bëggee jaar ñu dëpp la. noonu nag lay demee ëllëg yawmal xiyaama. malaayka yi ñooy taxaw ci bunt boobee ñuy wax ariyaan, ku ñëw bëgg a romb ñu xool ba xam yow daa nga waram déet. fekkee daa woo war ñun la nii faaw nga may leen. ñi daa woor kese ñooy duggee ci bunt boobu, nga xam laa yadxulu minhu ahadun xayruhum. ku daawul woor du tàbbee ci bunt boobee. kon mu mel ni koor a ngi noonu, hadiis yi ci rot bari na lool. dañuy jeexale rek ci jëmmi koor mooy lan. suñ nee woor ndax mooy bàyyi lekk ak naan rek? déedéet. Seexul Xadiim radiyallahu anhu wax na ko ci téeréem yu bari, wax ni na ngeen xam ni kat woor du bàyyi lekk ak naan. wax na ni fa sawmu an yasuuma kullu xudwi xan kulli ma yufdi fatan li sax wi. woor dëgg-dëgg du bàyyi lekk ak naan, waaye mooy bàyyi lépp loo xamante ni dana waral njuumte ci nit ki. lépp loo xamante ni mën naa juumloo say cër nga moytu ko bu baax a baax a baax. dal ni amsik ani nadari lil haram wal mashi wa samhi ma al kalaam. daal ni nit ki kat bu wooree war naa jàpp boppam ci xool lu xaraam. lu xaraama xool mu bañ koo xool, waaye lu xaraama dox jëm mu bañ caa dox jëm, waaye lu xaraama déglu it mu bañ koo déglu, lu xaraama wax noonee mu bañ koo wax. waaye yëmut sax ci yi nga xamante ni dañoo araam, waaye wax na ni sax wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima.
waaw mbooleem xalaat yu suufe yi nga xamante ni mën naa wàññi tuyaabay nit sax nit ki su waree war na moytu di xalaat yu mel noone ni mu bàyyee lekk ak naan. mbokk mi waxoon na ko ajjuma bi jàll wax ni xëdd kat sunna la dog xëdd sunna la yeexe ko sunna la waaye dog sunna la gaawe ko gannaaw bu jant bi soo sunna la waaye li sëñ bi bañ mooy di xëdd njaayeen yi wala ngay ndogal waa njaayeen yi nga xam ne lépp da lay wër rek nga dóor jaa dóor a dóor ba dootoo xam fooy taxaw su boobaa daanaka julli ji suba sax doo ko man bu dee ndogal it noonu nga lekk caa lekk ba tubarkàlla ba daanaka julli ji timis ju mat sax doo ko man wala naafile ji wala yooyee moom la sëñ bi di tere ni wala tuksiri suhula wal futuur mumtali albatni fa tuximal ujur nee na booy dog na nga dog tuuti waaye booy xëdd it na nga xëdd tuuti wala na nga xëdd lu yam ngir sa biir bañ a fees ngir nga mën a joxe ci farata yaak sunna ya ngir sab yool mën a yokk dal ni wa kullu man imla batnahu taham wa akala shurbi wa alayhi wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa isfatuhu xayrun kathirun wa tawa nee na képp koo xamante ni bi ngay xëdd defoo ndànk xëdd nga lu baree bari ba tax julli ji wa suba wala ba ngay ndogu ba mënoo julli ji timis boo pare yuut sam ngee gënaay tëdd na nga xam ne yaag bàyyi may yéen a yem wàtte ndax bàyyi may kat ñoo baaxoo loolu bu ñu xiifee lekk bu ñu maree naan bu ñu gëmentoo tëdd nit nekku fi ngir loolu nee na bu baax xañ nga sa bopp yiwu baree bari ndax mënoon nga caa def lu yam rek dem joxe ji say farata te xam ne dana del siwaat waaye nee na wa ba'duhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari nee na lenn ci nit ñi kat suñu wooree bay dog dañuy mel ni rek nag wuy lekk waaye naka noonu bu ñuy xëdd it dañuy mel ni rek xàbban bu gis ngooñ dañ cay jëfandiku ba tubaarkàlla moom la naan xataa yakuna batnahu saxila jiddan fa saara xalbuhu masxula an dikri rabbihi wa yadai ziyaamahu wala yaxtawi fatina lil fi xiyaam nga xam dañ ciy lekk ba seen biir fees dell seen xol mujj tayel ci jaamu yàlla ak tudd yàlla te fu ñu toll nag naan dañoo woor te sëñ bi nee na ëllëg yowmal xiyaam duñ ci am sax lu toll ni fatil ca koor googee waliyasu billahi taala dal ni fa rubba saaimin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha nee na léeg-léeg nga gis ku naa sax damaa woor te fekk kooram googee dikk ko dara lu dul ab xiif aku mar waliyasu billahi taala kon bokk yi ñu xam ni biir di woore ak gimiñ noonu la cër yi war a woore ñoom it woor ci lépp loo xamante ni naka sudul noonu la waaye di góorgóorlu ci mbooleem yu baax yi rawatina dimb léegi gis nañ mbokk yi togg ay ndog di yóbbu loolu lu baax a baax la lu am solo la rawatina ci ñi ko gën a yittewoo ñi ci gën a loro am na ñuy taxaw ci kaw tali yi mbokk yi ne ci circulation bi te dog fekk leen fa ñu leen di jox ñuy ndogu loolee mbokk yi lu baax a baax la lu am solo la waaye di dimbalee it ci ñi ko yàlla man loo ci seen i alal seen i dëkkaale yéen gis ni dese nañ koo man dëgg-dëgg ñu di leen ci jàppale loolee lu mat a dundale weeru koor bi la mbokk mi leeraloon na ci lu yaatu ci bayaan bi jàll kon mën na noo taxawlu foofu ba ajuma ji del seeg jàmm